أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñuy ñëw ak yéen ci seen tafsir kon niñ leen ko digee woon maanaam saar yépp woo xam ne jàng nañ ko rek dañ leen di ñëwal tuuti aslëf ca lañ xam faram fàcceel leen ko ci wolof ba ngeen mën a xam la ca biir wala ngeen xam ca aslëf ndax loolu dana la dimbali booy jàng li ngay jàng nga cee xam dara ci ngay gën a am yëg-yëg ci bu dee la ngay jàng da ngay jàng noonu ca kaw rek waaye boo koy jàng ba pare di ca xam dara loolu mën naa tax nga gën koo bëgg mën na laa dimbali it ci ngay lam bëgg maanaam lam lay digal nga di ko def lam lay tere nga di ko bàyyi waaye bu dee da ngay jàng noonu di dem rek xëy na bëgg ga mën naa bañ a am wala bu amee mën naa bañ a yam ak boo xamoon la mi wax ñaaral bi na nga koy pratiquer na nga koy jëfee dana wuuteeg boo ko xamutoon loolu moo tax ñu bëgg lépp loo xam ne jàng nañ ko ci rek mu tuuti mu bari ñu jaar ci noonu ci kaw rek bu ko defee ñu mën cee xam dara ñu ngi mujjoon a jàng nag suuratul falaq waaye nag suuratul naas leeru luñ ko woon maanaam falaq yi ak naas yi dañoo ànd wàcc waaw dañoo ànd wàcc loolu moo tax biñ jàngee naas yi leeraluma ko dama bàyyi bañ jàng falaq buñ jàngee falaq ba pare nag bu ko defee ñu boole suuratul falaq ak suuratul naas daal di boole leeral muy ñaari saar yu am solo yoo xam ne wax nañ ne bu dee ci wàllu muslaay saar yu ni mel moom wàcciwut ci benn téere bu yàlla masa yónni ab yónnente lu leen gën a foor ci wàllu muslaay ñoom ñaari saar yi ci wàllu mucc wàllu musraay rek ci gàttal waaw ndax yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa am benn yahuud bu ñu doon wax Labiid ibn A'sam daf ko njabaroon waaw moom Labiid moomu dafa njabaroon yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bañ ko njabaree it yàlla def njabar ga mel ne daf ko jàpp ci la yàlla wàccee suuratul falax ak suuratul naas suuratul falax boo xoolee dafa nekk juróomi aaya la boo xoolee suuratul naas juróom benni aaya la loolu fukki aaya ak benn la boo ko boolee dégg nga fukki aaya yooyu ak benn tombante maanaam dëppoo fukki fas-fas ak benn yàlla bi defoon saa yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla wàccee moom ñaari saar yi saa yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee ab aaye benn fas-fas daal di dañ saa yu jàngee ab aaye benn fas-fas daal di dañ ba minal jinnati wan naas ba mu ko waxee ba mu waxee loolu rek nga xam ne jàng na ñaari saar yi mu mel ne dañ koo muuroon léegi nag loola nekkoon ca moom lépp daal di dañ bu ko defee nag mu daal di yëg ci boppam ak woyof gannaaw ba nga xamee ne yëgoon ne moom dafa diisoon dafa mel ne woon nekkuñ yeew ndax njabar noonu la lay def waaye nee na bi mu jàngee lii rek dafa gis ne dafa woyof dafa yeewi ko waaw moom yàlla nañ ci yàlla musal waaye ñaari saar la moom yoo xam ne dara féetewu ko kaw dara ëpp ko doole ci wàllu muslaay waaw saa yoo jullee timis ba pare jàng ko ñetti yoon moom Falaq ak Naas boo jullee suba ba pare jàng ko ñetti yoon suñu borom mën na laa musal ci mbooleem yàqkat yeeg seen yàq moo tax saar wu am solo la kon ñu tàmbali directement rek ngir bañ a gën a guddal suuratul Falaq ak suuratul Naas nag am nañu wuute ci fan lañ wàcc maanaam xam nga loolu it fàtte woon nañ ko leeral maanaam saari alxuraan yi da cee am yoo xam ne Makka la wàcc am yoo xam ne Madina la wàcc waaw
maanaam Màkka la wàcc mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk Màkka boobu la saar wi wàccoon am saar yoo xam ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee Madina boobu la saar wi wàcc woon léegi nag ya wàcc woon ba muy nekk Màkka dañ koy tuddee makkiya ya wàcc woon ba muy nekk Madina ñu tuddee ko madaniya voilà ñaari saar yi nag moom dañ cee wuute am na ñu ne makkiya la am ñu ne madaniya la waaw boo jëlee ku mel ne Ikrima ku mel ne Jaabir ku mel ne Alata wala Alxasan ñoom ñëpp dañoo wax ne saar wi makkiya la maanaam Màkka la wàcc waaw waaye boo jëlee ku mel ne Ibnu Abbas wala Xataada wala beneen mbooloo ñoom dañoo wax ne Madina la wàcc Madina googu nag dafa mel ne moo gën a wér waaw maanaam Falax ak Naasi Ibnu Abbas wax na ne Madina la wàcc ndax boo jëlee Labid mi nga xam ne moo jabar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yahuud la te yahuud yi moom Madina lañ nekkoon kon loolu xëy na mën naa gën a wan ne Madina la saar yi wàcc Falax ak Naasi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim comme niñ ko waxee woon saari alquran yi moom 114 yëpp dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ba mu des benn suura rek moo ci tàmbalee bismillahi rahmaani rahim mooy suura at-tawba bismillahi mu ne ci tudd tur yàlla lay tàmbalee arrahmaan yàlla mi aji yërëm mboolem mbindeef fi ci àddina arrahim yàlla mi aji yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira loolu leeraloon nañ ko ca Faatiha mu ne xul waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallama a'uuzu danaa muslu bi rabbil falaq ci yàlla mi nga xam ne mooy borom suba dañuy wax ne alfalaq mooy as subh mooy suba gi maanaam bu lëndemee ba fajar xar daal di leer bu leeree bu fajar xaree bu kuma ba leer loolu mooy alfalaq waaw falaq moom yi yàlla moo ko bind moom ko waaw kon leeru fajar dugg ci suba ci lay muslu ndax tàmbali maa la dafa am luy ñëw bis bi mooy tàmbali mu commencé leer bu ko defee wolof ne bët set na waaw kon léegi ñëw commencé dugg ci journée bi bu ko defee maa ngi muslu yàlla ci loolu yi waa ji ñëw maanaam leer gi ak limi indaale lépp ci aw ay li ci nekk lépp sunu borom subhanahu wa taala moo ko moom waaye nag maa ngi cay muslu ci ay wa ca nekk mu ne daal xul waxal kon a'uuzu dana muslu bi rabbil falaq ci yàlla mi borom suba yàlla mi borom suba nga xam ne moom rek moo mën a xar bu lëndëmee moom rek moo mën a indi leer bu leer ñëwee moom rek moo mën a indi lëndëm ci yàlla moom lay muslu dana yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal lool kon mu wax lool ne a'uuzu bi rabbil falaq maa ngi muslu ci yàlla mi borom suba ci lan ngay muslu min sharri maa ci ayu lépp loo xam ne xalaq bind na ko waaw dafa wax ne maa ngi muslu ci yàlla mi nga xam ne mooy borom fajar wala mooy borom suba nga ne ko mu mel ne kon da nga ne ko léegi ci looy muslu mu ne la maa ngi muslu ci lépp loo xam ne aw ay la waaw aw ay nag lépp ngi ci waaw sharr moom mooy lépp loo xam ne baaxul rek aw ay la kon wépp ay rek maa nga cay muslu min sharri maa ci ayu lépp loo xam ne xalaqa bind na ko moom yàlla
lépp loo xam ne bind na ko mu amoo ay yow sunu borom subhanahu wa taala maa ngi muslu ci yow mi nga xam ne yaa moom sub ay loolee maa ngi muslu ci ay loolee wa min sharri ghasiqin ak ci ayu lëndëm guddi isa waqaba neem tàbbi na nee na it yow suñu borom subhanahu wa taala maa ngi muslu ci ayu guddi alxaasiq dañu wax ne mooy allaylu mooy guddi o isa waqaba neem tàbbi na mooy dugg na bu dee lem na ba lëndëm rek kon mu ne yow sunu borom subhanahu wa taala maa ngi muslu ci yow wépp ay woo xam ne mi ngi ci lëndëmu guddi gi saa yu demee ba lëndëm ba mu ñuul wépp ay woo xam ne mi ngi ci moom guddi sunu borom subhanahu wa taala maa ngi lay muslu ci moom ndax guddi moom daanaka ci la seytaane yi dox ci la junne yi dox ci la rab yi dox ci la sax boo jëlee lu mel ni gunóor yeeg insectes yu ci bëree bëri ci lañu dox nit fitna yi agresseurs yeeg sàcc yeeg yu ci bëree bëri guddi lañu dox voilà moo tax kon lu jar di muslu la moo tax lu boo xoolee lu mel ne askar yi ñuy def dañ koy def après timis nga xam ne guddi gi mi ngi dugg waaw di ko def après suba nga xam ne suba gi mi ngi dugg kon sunu borom subhanahu wa taala maa ngi lay muslu ci yow ci ayu guddi saa yu lënee ba lëndëm rek yëpp ay bu ca nekk sunu borom subhanahu wa taala maa ngi lay muslu ci ay woowu wa min sharri nafasaati ak ci ayu way tifliya an nafasaat mooy ñi nga xam ne dañuy tifli ñuy ëf filmu xat yi ca pas-pas ya ca fas-fas ya mooy njabarkat yi la bëgg a wax ndax ñoom dañuy wax ay baat di ëf jël seen gum yooyu di fas waaw buñ fasee wax seeni wax ëf ca daal di fas waxaat seeni wax ëf ca daal di fas mu ne kon yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi muslu it ci njabarkat yooyee nga xam ne ñooy njabar nit ñi fas seen bopp yi ci seen gum yooyu wala ci luñ ko mën di defe rek maa ngi lay muslu ci ñoom min sharri an nafasaat ci ay ñi nga xam ne dañuy ëf wala dañuy wàll wala dañuy tifli noo ko mën a waxee filmu xat yi ca fas ya noonu yi nga xam ne ay njabarkat lañ di njabar nit ñi sama borom subhanahu wa taala maa ngi lay muslu it ci ay ñooñi wa min sharri xaasidin ak ci ayu aji añaan ida xasada neem jëfandikoo na kañaan ga nee na it yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi muslu ci ayu ku añaan waaw ko xam ne ab xolam dafa baaxul lu nit jor mu añaane ko benn mu bëgg mu yàqu wala sax mu jóge ci moom mu am ko waaw rawatina nag bu demee bay jëfandikoo kañaan ga nag nga xam ne moom jaral na ko muy jóg di ko njabar jaral na ko mu di ko yàqal jaral na ko mu di ko fenal jaral na ko lu ne sunu borom subhanahu wa taala ku mel noonu maa ngi lay muslu ci moom ndax nit mën naa am kañaan ci biir boppam waaye nag neexu ko ma ngi koy jéem a traité di ko jéem a dindi waaw loolu dara nekk ci wala mën naa nekk it ak ñee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa xasada illa fisnatay kañaan bu dee nit ki da nga koo añaane waaye maanaam da nga koo añaan lu baax la am waaw nit ki dafa am lu baax
lu baax loolee kat nga ne bu ma sañoon kat lu baax lii dinaa ko am waaye nag bëggoo moom mu ñàkk yow daal bëgg nga koo am nit ki dafa am xam-xam yow it boo sañoon mel ne moom am xam-xam waaw loolu ñee la ñeetaan la loolu moom dara nekk ci waaye kañaan mooy nga bëgg loolee mu am mu ñàkk ko yow nga am ko wala moom mu ñàkk ko rek doonte ne yow doo ko am it ngeen bokk ci loolu añaan la loolu baaxul mu ne ku mel noonu nag yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga mu musal ci moom rawatina bu demee ba jóg nag ah fas yéenee doxi jéego ngir kañaanam googee mu mën a sottal dara dégg nga maa ngi lay muslu ci ku mel noonu kon loolu mooy sootul falax sootul naas moom it ñoom ñaar ñoo ànd waxoon nañ la li tax mu wàcc moom juróom-benni aaya la wuute nañ ci makki la wala madani la maanaam ndax màkk la wàcc wala madina la wàcc waaye comme la ma la waxoon ca bu njëkk ba rek mu ne bismillah ci tudd tur yàlla laa tàmbalee arrahman yàlla mi aji yërëm mbindeef mboolem mbindeef ci àddina arrahim yàlla mi aji yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira kon mu tàmbalee bismillah arrahman rahim ne xul waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu naan ko waxal moom lañ jabaroon ba téye ko jàpp ko kaneen kuñ jabar it wala nga mëg a muslu it danga naan xul a'uuzu bi rabbin naas waaw parce que boo ne a'uuzu mooy man maa ngi muslu yow ci sa jëmmi bopp yaay muslu koo man di doon boo ko waxee yow yaay muslu tax mu ne ko xul waxal a'uuzu dina muslu bi rabbin naas ci yàlla mi boroom nit ñi malikin naas yàlla mi buurub nit ñi ilaahin naas yàlla mi yàllay nit ñi day ñetti baat yoo xam ne daanaka sorewuñ wax ñetti baat yépp yàlla lañ jublu mooy rabbun naas mooy malikin naas mooy ilaahin naas boo xoolee niñ ko firee wuute nañ waaye maxnaa yi daanaka benn la xul waxal a'uuzu danaa muslu bi rabbin naas ci yàlla mi borom nit ñi malikin naas kay borom buurub nit ñi ilaahin naas kay yàllay nit ñi waaye daanaka ñetti baat yépp benn la rabbun naas moom mooy wi nga xam ne moo keree nit ñi jaarale la ci mànni yu muy ndox wala sax lu jiitu loolu mu jaarale la ci ay bërëb ba def la mànni yu def la ngay lumb deret def la ngay dogu yàpp def la ngay nit nit koogi mu conserver la ci ak bërëb juróom-ñeenti weer dégg nga wala juróom-ñetti weer manqué dara bu ko defee mu def la nit bam la defee nit nga jaar ci ay étape jaar ci liir jaar ci raam jaar ci mën a dox jaar ci jàng wax ba mën a wax dégg nga di màgg ba mel na nga war a mel loolu suñu borom subhanahu wa taala moo koy def te moom rek moo ko man kon loolu mooy rabbun naas waaw waaye it mooy malikin naas waaw suñu borom subhanahu wa taala mooy malikin naas mooy ilaahin naas anaka ñoom ñaar benn lañ mooy buurub nit ñi moo leen moom waaw nit ñi suba ci boppam nit yi yàlla lañ yàlla moom nit ñi moo leen créé moom leen waaye mooy seen yàlla it mooy seen ilaah waaw ak doonte ne nag moom nit moom dana dem ba xàmmee jël kaneen def ko yàllaam waaye teewul mu ca dëgg-dëgg kooka du yàllaam waaw dafa gëmut kay yàllaam rek la gëmut waaye teewul mooy yàllaam waaw yàlla moom mooy sa yàlla mën ngaa bañ a gëm ne nag mooy sa yàlla waaw waaye moom mooy sa yàlla mais boo ko gëmut it moom mooy sa yàlla kon yàlla moom mooy rabbun naas mooy malikin naas mooy buurum nit ñi mooy borom nit ñi di buurum nit ñi di yàlla nit ñi waaw
boko yalla wo din mom moy sa yalla kon ma ngi muslu ci yalla momu min sharril waswasi ci ayu jax-jaxe al waswas moy aji jax-jaxe al khannas te moy iblis khannas day lo xamne day dem ak ñew te li ci ëpp day nekk loo xam ne duñ ko doo ko mën a gis ak bët waaye yenn saa yi mën na nekk fii di yàq yenn saa yi mu dem faneen di yàq na di mën a déplacé wu di mën a nekk fii di nekk fee di deltu gannaaw daal waaye nag doo ca mën a teg bët ne mi ngi nii waaw kon man nga ne min sharril waswas ci ayu aji jax-jaxe ja al khannas kadib nëbbaa kon ak yaa xam dafa nëbbatu man doo gis du tout temps nga koy gis fala uqsimu bil khunnas waaw ña ngay def la ngay def waaye nag doo ca mën a teg bët waaw innahu yarakum min haythu la tarawnahum innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum waaw noonu la ko waxee seytaane moom mooy def waswaas jax-jaxe di yàq sam xel waaw seytaan dafa bëri tur motax mu ne al waswas xaalu ismun min asma'i shaytan tur la ci turi shaytané mais nga xamne day yàq am xel ñoom mooy ñëw ci sam xel ci sa jëm di la jax-jaxe waaw te xannaas la xannaas mooy mënoo ko teg loxo ne ko nikk ne ko muy nii waaw parce que moom dafa nëpp ak suñu borom moo ko def kon ayu ko ki nga xamne day jax-jaxe di yàqum xel te mooy seytaane di yàq xeli nit ñi neena maa ngi lay muslu ci moom moo tax mu leeral ko ne allazi mooy ka nga xam ne yu waswisu dana jax-jaxe fii su dóori naasi ci xoli nit ñi minal jinnati moo xam ci jinne yi la wan naasi ak nit ñi waaw moom am na kàttanu mën a yàq moo xam ci kuréeli nit ñi la moo xam ci kuréeli jinne yi la jinne yi dafa am ay seytaane nit ñi am ay seytaane kon dafa am shayatinul ins am shayatinul jinn seytaane moom yi nag day jax-jaxee day yàq xoli nit ñi dégg nga moo xam nag ci jinne yi moo xam ci nit ñi maanaam daal maa ngi lay muslu yàlla li mu bëgg a wax mooy maa ngi muslu yàlla ci shayatin yi nga xam ne dañuy yàq xoli nit ñi te nekk ci nit ñi ak seytaan yi nga xam ne dañuy yàq xoli nit ñi te nekk ci jinne yi waaw moo xam seytaane yi jinne yi la moo xam seytaane yi nit ñi yow sunu borom subhanahu wa ta'ala maa ngi leen muslu ci ñoom ñëpp daal waaw loolu mooy wax ci tënk waaw moo xam seytaane yi nit ñi la moo xam seytaane jinn la seytaane jinne yi la sunu borom subhanahu wa ta'ala maa ngi leen muslu ci ñoom kon ba tey gis nga ko moom it juróom benni aaya la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee rek la yëg ak woyof mel ne dañ koo yeewoon ba yeewi ko wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tëdd daana jàng xul huwallahu ahad daana jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq xul a'uuzu bi rabbin naas daat koy raay ci boppam xar kanamam ak
ci aw yaramam def ko ñetti yoon daana ko jàng ñetti yoon raayoo ko moom suuratul falaq suuratul naas ak suuratul ixlaas mu xul huwallaahu ahad moo tax saar la yoo xam ne wàllu muslaay mënuñ ci kenn mënu leen ci boo jëlee wakun mu'izan lana min sharri si xasadin ma sharri fammin wa sharri al-ayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharri al-xalqi insihim ma jinnihim wa dawaati summi yallaahu bayit yooyu dajale na mboolem muslaay yi nekk ci ñaari saar yi ndax kon boo gisee muslu nga ci suuratul falaq ci ayu lépp loo xam ne suñu borom daf ko bind loolu dugaloon na lépp waaye gis nga moom faram fàcce ko leeralaat ko waaw ayu suba dégg nga ayu guddi ayu njabarkat yi ayu koo xam ne dafa kañaan saa yu jëfandikoo kañaan ja ayu seytaane yëpp nga musli kon yàlla nañu suñu borom sàmm te musal ñu te laq ñu foo xam ne yàq yëggu fa ndax kat moom suñu borom maanaam suñu borom moom kum sàmm rek nga am kaaraange kum musal it nga mucc waaw wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalim min al-utumi loolu la Busayri waxam waaw suñu borom moom kaaraangeem kum aar nga aar waaw kum musal nga mucc yàlla nañu suñu borom aar yàlla nañu suñu borom musal ngi taxaw foofu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu